liko indi nek moy dañu bay lu upp surtout agrobusiness dañu ubbi tol yo xamni ay 1000 hectares ay 500 hectares ak ay 2000 hectares yeb ñu bay ko muy soble te xam nga dem bay mu mag ni xam nga am nañu rendement bañu bay lol nak duggal ko ci rew mi nun yi ñaay bi yeb bekkat ndaw lañu motax pénalité nak complètement bekkat dem kenn mënul jaay ben kilo dañu na appel dal dal plus son état président Macky Sall kër ma marsa ba mu ñëwé yegg na ko won problème bi biral na ministère commerce wax na mako jël na 2 milliards duggal ko ci mbeyum soble bi mbey mi nek ni la ko duggal 1 milliard bi dañ koy def ay magasin stockage 1 milliard benen bi dañ koy def ay sambu de froid yo xamné bon nañ ci stocker soble bi lu yagg bi du